manako yeugal ñaar de ma seen koor gi ren gi dina tang de premier jour koor mu tangé ni lay lay la lo won mo nan ko sani mo nan ko daftal bara da mo nan yaay lay dinan celene sani la dinan man numbe dima jaay rew da man goj na dur nit yag na rew wa wa mu jaante ak man doole ma may ko ñett coup ñett coup yima ko may nak yak na yaramam ndax premier coup dama yak ruwam door ko ci ru ruba yak alhamdullilah rabbil alamin deuxième coup ma feug nak ba sawu kay ba yak troisième coup nak dama éliminer ay reem fim ne ni charrette ko fi jël mo nga dem na réanimation day jalis tay suba 17h30 mu dé ñu dëjël ah sigi sigale chama jagru mané kon ko amna sama dëkk ma ak mom yépp ma gaddu ko wor ci fi xol ak gaddal du ben dëgg man mi mané ko fi lay woré gis nga dëkk bi di ndu mela gan nga fi ñew da ngay dem nuyu ci chef de village wa fo job ah yéro ko fi ñew da ngay dem nuyu ci chef de village waay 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 xol man lu mel ni mu yow man lu mel yow ya ëppal waay na ma xol chef de village comme pakkar la ba ba mu moko yeyo na nga jox ko yek watch ndum yek ndum de ma wor bo woré ni sama yon papa sama xal bi ñoo nek ni ki ma ñu mel ci ma ñu xol ñu xaar sama ay xare la ni ñoo la la ba neena ay ci won ko waaw kay mboro ni ñu leen ñu ñu kenn ku nekk ci ci rap fa di am mbekté ak contentement ci dérangement bi ngeen def ñu ci wote ñun nak amul lu dekkam te ku ne xamne na ndumbelam dekk teranga dekk la bo xamne fulla ak fayda personnalité de ëpp na wulé kilifa gi nak ku ne xamne ne at mu jot ñu lañu koy defal sa yu woré ba am juroomi fan dama déplacer mu ñew ziar ci ñu ñu dajalé li ñu am joxo mënu mbé yaangi xari dedet mang ci fas yi